di santaat yàlla naka bu baax ndax defe naa keroog si njëlbéen bi muy tijji maa ngi naan il va falloir que ñu xam ne dafa am ñaar yu wuute mooy li nga xam ni dafa am njariñ wala boog li ñu tuddee amul njariñ ak li nga xam ne man la amul njariñ personnellement ndax comme ni ma koy waxee rek diine dafa doon la nga xam ne suñu réew dañu ko desee dégg moo tax sax amaana ku ñuy dégg léeg-léeg di nga ne waa ji waxul ci diine ndax ñu bëri lu ñu jàppee ni muy diine loolu du diine wala boog diine gën na kaa yaatu ñu bëri dañu yaakaar ne bu ñu tantee tantum diine rek waa sikkar sa foofu ru xumba way yi jaar nii arab yi jaar nii ñu yaakaar ne loolu muy diine te loolu rek du diine Sénégal dañu yàgg am complexe arabe dañu yàgg am complexe bi lan laa tuddee complexe arabe muy ñun fekk nit ki làkkul ay arabe rek pour ñun li ñuy wax du diine bu ngeen seetloo bi ñu nekkee ndaw ba léegi sax daf ñu topp am na ñi nga xam ne ba léegi bu ñuy boyal for benn këyitu soleil journal ba nga xam ne en arabe la ñu ko bindee du ñu ko boyalee parce que yaakaar nañ ne dafa sacré te diine ak arabe ñaari mbir la yu bokkul alquran kaddu yàlla yu tedda ya nga xam ne mu ngi ko bindee ci làkku arabe ñun nag dañu yaakaar ne langue bi ci boppam moo sacré ba léeg-léeg sax bu ñu gisee ab footballkat bu bind ci yaramam arabe ñu yaakaar ne ab jullit la te langue bi arabe mën nga ci wax lu ne mën naa nekk sax aw saaga wu mu bind mais ñun ci yooyu noonu dañuy basé wu pour mën a définir ndax kii li mu wax diine la wala déet te du noonu looloo ñuy yëngal léeg-léeg suñuy pas-pas benn maa Ibra jógee extérieur rek ñëw commencé làkki arabam remettre ñun ñëpp suñuy pas-pas ku nekk nag yaakaar ne li muy wax mooy diine ñun li ñuy wax diine déedéet moo tax il va falloir ñu ràññaat leen lan mooy diine Serigne Mansour yàgg nañu laaj lan mooy diine say waxtaanam yu yàgg di ñu laaj naka la ñuy def pour natta ndax diine ji mu ngi dox wala doxul diine ji dox du woote appel mu fees dell diine ji dox du dem màggal mu fees dell diine ji dox du dem gàmm mu fees dell diine comportement la pour natt ndax diine ji mu ngi dox waaw wala déet du foofu la ñu koy xamee fi ñu koy xamee mooy ci kër yi fi ñu koy xamee mooy ci mbedd yi fi ñu koy xamee mooy ci marché yi fi ñu koy xamee mooy mboolem fu nit ñi di daje foofu la ñuy xamee ndax nit ki am na diine waaw wala déet ndax encore une fois diine comportement la moo tax nag li ma doon wax keroog jaaxal ma naka la ñuy nekkee ci réew mi chaque instant ñu am lu ñuy organiser tuddee ko diine ay jàng ay cant màggal gàmmu appel et cetera chaque instant ñu ngi organiser mais ba léegi da ngay gis ne jikkoy nit yi defaruwul lan moo ko waral te nag yéen nente alayhi salaatu salaam muy gën ji professeur bi nga xam ne mooy tàggat jikko yi kon bu fekkee man moom laa gëm waaye rafetu jikko dañ ma ko war a seedal waaye est-ce que nag ñun tey suñuy jikko rafet na li Papa Alsane di wax bu diine ji doxoon dëggantaan waa vigilance jaratul ñuy def li nga xam te mooy seen liggéey ci tànt yi bu boobaa bu ñu ñëwee jàmmale kenn du ne kenn defarul kenn du ne kenn muurul ndax habitude la booy tàggat sa bopp seen kër indiwaale ko foofu waaye te est-ce que tel est le cas kon diine ji encore une fois comportement la te yonent bi alayhi salaam moo ñu wax ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi mu ne jullit bi mooy ki nga xam ne moroomi jullitam mucc nañu si aw làmmeñam mucc si li nga xam ne mooy ay yoxoom mucc si saw làmmeñ mucc si say yoxo est-ce que nag tey tel est le cas bu ma bëggee dégg yow mi yaakaar ne li ñu doon wax boobu ba léegi muy naka la ñuy def ba féexal suñu xol ba pare itam bañ di teg nit ñi xol bu tàng dugal ko ci lii ndax dane la jullit bi mooy ki nga xam ne yeneen i jullit ñi mucc nañ ci aw làmmeñam mucc si ay loxoom lan mooy tàngal xolu jullit su dul ñaar yi ñaar yooyu la di liy tàngal xolu jullit ñi suñu làmmeñ la jógee bu jógee wu suñu làmmeñ suñuy loxo la jógee li tax ma ne suñu loxo la jóge mooy le plus souvent ñun dañ yaakaar ne buñ ne la sa làmmiñ rek mooy wax ci làmmiñ la yem déedéet jamono moo dox ba léegi lu ñuy wax ak suñuy loxo sax duñ ko wax ak suñuy làmmiñ maanaam boo ma bëggee dégg saa boo yëkkatee sa xalima di bind yaa ngi wax sa clavier saa boo ko téyewee sa clavier téléphone di bind yaa ngi wax
moo xam da ngay message wala da ngay commentaire léegi ne ñaar yooyu ndax mën nga génn tey ci li tàngal xolu nit ñi te mën naa ne sax tey li tàngal xolu nit ñi tooñ gi ñuy tooñ li si ëpp suñuy loxo ñoo koy def ndax ci internet bi lañ koy defee romb nit commenté saaga romb nit wax lu ñaaw luy yëpp suñuy loxo moo koy def moo tax encore une fois kon diine comportement la li ma doon waxtaanee nag muy naka la ñuy def ba suñu xol yooyu noonu ñu féexal ko fi ma waroon tàmbalee moom laa dencoon ba tey muy nit ki keroog nee naa waxtaan wi gën a dëggu mooy waxtaan bi ngay waxtaan ak sa propre conscience am na nag ñi nga xam ne wax ji peut-être duñu ko moom muy classe maayre bi nga xam ne dem nañu ba ñoom seen conscience mën nañ ne seen conscience dafa dee muy li boroom xam-xam bi doon wax nan je ne peux rien pour qu'il ne se pose pas des questions mu ne man mënuma dara si nit ki nga xam ne moom du poser boppam ay questions loolu mooy lan mooy nit ki du waxtaan ak boppam du waxtaan ak conscience am te am na nit ñi nga xam ne seen conscience dafa dee maanaam amul leen seen biir intellect loo xam te mu ngi naan leen sa waay taxawal fi nga jëm du foofu amatuñ ko moo tax dañuy xëy suba ba ngoon di toj ay cassette di dem ndax amuñu leen di téye yow mi nga xam ne nag sa conscience muy fonctionner ba léegi dafa am la nga xam ne fekk bàyyi woo ko xel wala fekk góorgóorlu woo si xel mu dal mi ma doon wax xol bu féex bi ma doon wax doo ko mën a dund ndax nit ki dafa doon ka nga xam ne le plus souvent bu fekkee dafa goree di jëm ci kenn rek à chaque fois bu gisee nit kooku gàcce da koy sonal maanaam ma seexoon ak mbir bàyyi Ablaye ma wor kasa saa bu ma taseeg moom ci mbedd yi rek damay xat bu ñu bokkee jotaay itamit tànk jóguma damay xat ndax kersa laay jëg sama biir xol loolu nag mooy dal nit ñi ak ki nga xam ne mooy suñu borom ba wa jalla nga yàlla daf la bind di la defal lépp boo lekkee moom la boo naanee moom la boo amee wér-gu-yaram moom la boo amee wërsëg moom la lépp la nga am ci diggante asamaan a suuf moom la moo tax borom boobu bu fekkee li la war sa diggante ak moom mataloo ko rek li may wax dalay dal doo am xel mu dal parce que chaque instant yaa ngi reprocher ay mbir sa bopp buy gëstu si wàllu bakken mooy bakken bu intermédiaire bi bakken bi nga xam ne à chaque instant dafay blâmer boppam kii blâmer boppam nag du am xel mu dal li tax doo am xel mu dal mooy à chaque instant bakkenam conscience mu ngi koy reprocher nan ka li la waroon sa devoir dem sa borom mataloo ko lan moo tax doo julli lan moo tax doo woor lan moo tax ngay lor nit ñi à chaque instant bakkenam da kay laaj conscience am di ko poser question yooyu noonu moo tax à chaque fois du tranquille day am xol ba nga xam ne du dal beneen bi nga xam ne itam day tax duñ am xol bu dal mooy mën a tooñ koo gis rek am si moom aw yoon loolu boo koy def munoo am xel mu dal doo dal parce que addina dafa am lu ñu tuddee karma muy nit ki lépp loo def rek xaaral ni ëllëg yow itam dina la dalaat moo tax yow miy tooñ à chaque fois sa biir xel di nga am benn voix bu naan lan sa waay xaaral sa tuur yow miy tooñ à chaque fois sa biir xel di nga dégg benn voix bu naan lan sa waay xaaral sa tuur moo ngi ñëw beneen bi mooy yow miy tooñ di teg ay dil di nax nit yi tamit munoo tranquille day mel ni par exemple tekkatu dil bi comme ni ma ko waxee woon bu toogee seen kër jekk saa dégg sirène police dugg si koñ bi du dal parce que day yaakaar ne moom la ñu démasqué nit kiy def ay lijjanti di tooñ et tout ça à chaque fois noonu lay dundee du dal te aussi itam dafay ñaaw njort jëm si nit ñi ndax yaakaar ne ni muy def ak nit ñi rek noonu la ñuy def ci moom moo tax du tranquille kon bu ngeen bëggee tranquille itamit bàyyi leen tooñ képp ku koy def sa xel du dal beneen bi aussi muy li nga xam ne ñu ngi ko tuddee amitié ak xaritoo bëri na tey ña nga xam ni seeni xol moo ngi metti lor gi leen ko teg mu ngi jóge seen xarit maanaam am nañu xarit mu war leen ñu dénkoon ko dara mu génn divulguer ko ñu di envoyé ko woon ay messages vocaux mu transféré ko keneen ba loolu génn deram yàqu léegi nag li ma lay laaj mooy yow yaay fautif bi wala sa xarit boobu mooy fautif bi damay faral di wax ne xarit defe naa bu ko wolof di firi wala boog interprétation bi ma ci mës a dégg mooy xarit par exemple mbir nga jël ko xaaj ka benn part bi loolu ñu tuddee xaritu orange wala xaritu pomme ba da nga ko xar sa beneen partie kon mooy sa xarit kon kooku yéen ñaar benn ngeen war a doon ay nit yi nga xam te ni maanaam kii mooy kële
waaye nag dañ toll si jamono ji nga xam ne xam ngeen ne sincérité amatul ak dëggu amatul moo tax léegi xamoo ci kan nga war a fiyewu xamoo kan mooy sa xarit dëggantaan ak ku dul sa xarit dëggantaan léegi nag nga war a comporter woo kon ak ki nga xam ne sa xarit la ba du la lor doo ko lor bi si jiitu mooy sa xarit bul koy jox ya nga xam ne mën na la lor ëllëg dafa am benn borom xam-xam bu doon wax ni agis avec ton ami comme s'il devait être ton ennemi et ton ennemi comme s'il pouvait être ton ami nee na booy doxal ak sa xarit na nga doxal ak moom comme si ëllëg mën na nekk ji sa noon mu ne itamit booy doxal ak sa noon na nga doxalee ak moom da nga xam ne ëllëg mën naa nekk ji sa xarit loolu mooy lan muy lépp la nga xam ne mën na la lor ëllëg bul ko jox sa xarit xarit dafa war a doon ka nga xam ne nawle lay doon yéen ñaar sa nawle la dafa la war a respecté li ngeen di nekk ay xarit yëpp teewul da ngeen war a respectante te respect boobu nag yenn yi fekk yaa ngi koy def ci kanamam munul ne da ngeen di respectante seen morom ku nekk jox cër sa morom li ma si jublu mooy ci tënk ka ngir ngeen comprendre ma tey jii par exemple man ak Assane wala man ak Baye Mbaye bu ñuy ànd war naa ànd ak ñoom ànd ba nga xam ne tey xam nga rakk ju jigéen dafa sax si xol bu ma demoon ëllëg bay bëggante ak seen rakk ju jigéen bu may dem ñoom du ñu ma téye waaye xam ngeen ne am na ay xarit ya nga xam ne mën nañoo may képp seen rakk ba mu des ñoom xaw ma ndax dégg ngeen am na ñoo nga xam ne ñu ngi ànd su guddeeg bëccëg waaye kenn si ñoom bu bëggoon rakki keneen ki dina ci def lu tuuba du si jot lan moo tax am na ay jigéen ya nga xam ne itamit ñoo ngi ànd guddeeg bëccëg foo leen di gis ñoo di ànd waaye nag kenn si moom si ñoom ñaar nanguwul jël frère am bu góor di kamay ndax xam na ay jikkoom moo tax bu ngeen ma bëggee dégg li ma bëgg wax mooy war ngeen nawante wanante ay jikko yu rafet ba loolu noonu bu naroon xew moom du doon obstacle ci loolu waaye xam ngeen ne am na ñi nga xam ne bu ñu naroon bëgg sa rakk fii ba yow ma xiyam da nga dox pour loolu bañ a am lan la wan kon bu ngeen ma bëggee dégg ni ngeen nawlante bul di def ci kanamam lu mu lay xeebee ndax ëllëg tey sa xarit la mais ëllëg mën na nekk sa noon ngir loolu nag mën a nekk il va falloir ngay xool sa attitude du moroom sa xarit booy ànd ak moom jàng ko exploiter attitude yi muy am si sa kanam nga mën a xam nan ngay doxalee ak moom léeg-léeg nga am xarit ba nga xam ne lu xew ci dëkk bi moo la koy indil léeg-léeg nga am xarit ba nga xam ne lépp lu xew ci dëkk bi moom moo la koy indil moo lay informer mais kooku est-ce que mën na téye secret yéen xam ngeen ne képp ku mën a nettali mënul téye secret kon kooku est-ce que war nga comporter ak moom ci kanamam yenn yi est-ce que war na kon exploiter attitude bi jërëjëf am na ñi nga xam ni yéen a ngi ànd guddeeg bëccëg waaye xam ngeen ne li ñu tuddee seen loyauté maanaam koo xam te ni nan laa ko mën a waxee ci wolof koo xam ne daal du la trahir koo xam ne am na loyauté maanaam chaque instant moom lu baax rek la lay defal da lay protéger chaque instant yéen xam ngeen ne nit ñi seen loyauté mu ngi dépendre si yéen ñaar seen relation ni mu mel maanaam fekk ñu ngi juboo ak yow dañu lay protéger fekk amul leen benn problème dañu lay protéger fekk seeni centre d'intérêt mu ngi liyewu dañu lay protéger mais bés bu ngeen amee problème lépp lu ñu la mosoon a xamal ci ñaawtif dañu koy wax xam ngeen ni yéen a ngi ànd ak ay nit yu mel noonu kon kooku bu fekkee yaa ngi koy gis muy comporté woo noonu est-ce que kon war nga jël li lay yàq nga di ko def ci kanamam xam ngeen li may wax am na ñi nga xam ne ñu ngi loyal ci yow fekk rek si ñaar yéen ngi juboo bés bu ngeen amee problème rek musiba yi commencé te nit nag surtout jullit war nga mën a téye war nga mën a bëri sutura ba nit ki bu doon xaayu sa sutura sax yow doo xaayu suturaam ndax kii sàmm sutura nit ki defu ko pour yow sa digganteem ak boromam la ciy xool ndax yonent bi alayhi salaam moo ñu jàngal nañu képp ku nga xam ne yaa ngi suturaal ab jaam man ni seen borom dinaa lu suturaal Seydina Limaamu alayhi salaam nañ ci xutba yi képp ku nga xam ne bëgg na ëllëg sama borom ba xaayu suturaam mu ne xaayu suturay jaam ñi kon nit ki boo koy sàng sutura defoo ko pour moom kon moom yow war nga loyal de sorte que lépp la nga xam te nii xamal nga ko nit nga koy dencal donte moom sax dencalu la li nga xam ne mooy sa sutura beneen bi mooy yàq deru ku fi nekkul am na ñi nga xam ne li ñuy bañ mooy ñu toog di waxtaan keneen nekku fi maanaam maa Ibra di ànd ak Baye Ablaye ak Assane ak Malick
bu Malick di déplacé wu ngay dégg maa Ibra commencé nekk ci deru Malick lu nekk mu yàq ko te xam ngeen ne am na unité yu mel noonu léegi ñooñu nag bu fekkee yaa ngi ànd ak ñoom encore une fois ndax da nga war a bàyyi yi la mën a lor nga koy teg ci ay loxoom li ma bëgg wax mooy ni kon nit ki da ngay protéger sa bopp na la nit ñi nawloo bul def ci kanamu nit ñi lu ñu lay xeebee bu def ci kanamu nit la nga xam ne day tax ñu manqué le de respect te tey nag jamono noonu la ñuy doxalee léegi nag ëllëg bu fekkoon kooku tey dem nañu ba situation yi changé ñu dem ba situation yi changé ndax am na nit ñuy ànd juboo waaye ñu dem ba ci digg bi ay problème surtout ay problèmes familiaux intervenir maanaam tey maa Ibra ak Baye Ablaye di ànd ñu dem ba ñoom ñaar seen ñaari famille am problème le plus souvent bu wax ju ñaaw commencé rek kii lu mu loyal xolam day sot day commencé nag lépp lu mu xamul lépp mu koy divulguer moo tax bu ngeen ma bëggee dégg si tënk mooy lépp la nga xam ne mën na leen lor bu leen ko jël di ko teg ci loxo yi kii que ce soit protégez-vous loolu laa bëgg wax tant que nag yéen a ngi protégé wu ëllëg kenn du leen mën a lor bu leen nit ki bëggoon lor sax du ko mën a lor mais nag doo am conscience bu tranquille tant que man maa Ibra Assane mu ngi yor ay messages vocaux yi nga xam ne mag ko envoyé te la ma si doon wax musiba la heure bu ko génnee sama der yàqu naka ngay tranquille yaa ngi garder sa téléphone ay mbir yi nga xam ne bés bu siwee say der yàqu nooy tranquille wóorul xam nga léeg-léeg nit ki jël sa portable am bàyyi sa ay mbir yi nga xam ne baaxul moo tax mu doon wax na nit ñi léegi tuubatuñu ndax dañu lan tuub ñetti ponka la benn bi mooy nga bàyyi jëf ja ñaareel bi mooy nga rëcc ko ñetteel bi mooy nga dogg ne dootoo ko defati ba faw Seex Ahmadou Bamba jàngal nañu bu ngeen bëggee comprendre la muy tuub mu ne mooy ngeen jekk saa jël seen tànk teg ko si ay xal seen premier réflexe lan lay doon jógaat mu ne bu ngeen jógaatee itamit di ngeen yëg mettit muy rëccu gi ngay rëccu mu ne ñetteel mooy ku ne la woon demaat fa dootoo fa demati ba faw loolu mooy sàtti tuub kon nag yow mi nga xam ne yaa ngi def ay bàkkaar surtout yi nga xam ne ñu ngi koy def di filmer suñu bopp garder ko sa téléphone est-ce que yaa ngi tuuboo parce que boo tuuboo di nga rëccu mais yow li ngay garder sa téléphone à chaque fois di ko fàttaliwaat sa bopp di sa bànneexu tuuboo léegi danger bi nag mooy ëllëg par hasard bu si nit jotee léegi nag commencer la chantage te sax nag bu dul sax nit ki jot si mais nit dee du bett day bette chaque instant lay ñëw kon yow maa Ibra est-ce que war ngaa bàyyi sa téléphone la nga xam ne tey bu la dee dikkaloon sa waa famille bu ñu ñëwee xool ko gis sa ay mbir yi nga xam ne seen xel dootul dal ci yow kon seen téléphone yi def leen ci yiw lu dul yiw dindi leen ko ngir protéger sax seen bopp fii si àddina ndax xamoo leen téléphone boobu ci loxoy kan lay atterrir demain yal na yàlla jubal ñu ci barkeb yonent Tamba alayhi salaatu wasalaam wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin